asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication niñ leen ko waxee woon ci bande annonce boobu ngeen gis muy liggéeyu mbàccum Khelcom édition 2023 ngeen gis ne tey jii ñu ngi fii ci Khelcom jugee ci gox-goxaan yu bari ci dëkk bi ñii jóge biir réew ñi jóge bitim réew muy ndigal loo xam ne ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom mi yàggal ko fi te wéral ko waaye di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom guddal fan te wéral ko ndigal loo xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu ngi ko jox donga tërbe Serigne Saliou yi ak soppe yi muy mbàccum Khelcom mbàcc moo xam ne at mu jot nii ngeen gisee nit ñi wuyu si gën wuyu si liggéey bi ñu ko doon wàcc tey jii muy le 24 novembre liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Khelcom bi mbokki taalibe yi jóge fépp ci réew mi jóge fépp ci bitim réew ngeen gis noonu yoon yi ni ko nit ñi feesalee nga xam ne wuyu si gën wuyu si liggéey bi kenn ku si nekk bàyyi nga say itte kenn ku ne bàyyi nga sa àdduna sa léppi àdduna day mel ne jëm ci bërëb boo xam ne bërëb bu barkeelu la comme moom jëm moom ji ni ma waxee ne bu toon nag nit ñi jëriñu gën ci jëriñu rek xëy na moo gën a tax muy ko woote kon na ngeen gis noonu ci autoroute yoon wi ñu aw kenn ku si nekk xat na lool mel ne mën nga ko méngaleeg Màggalu Tuuba kenn ku ne bàyyi itte yi nga def yëpp ngir jëm Khelcom kon nag bu ko defee incha allah bi ñu jaaree Khelcom jaar ci daara yëpp ñu ngi fii taxaw ci Daaru Salaam muy daara yi nga xam ne moom lañ leen war a bàddili muy Daaru Salaam gi ñu taxaw waaye jës bu waaye daarul Xuddoos Touba Khelcom ba ci daarul Mohin ba ci daarul Sakkoor loolu lépp di ab liggéey boo xam am na Khelcom naka noonu bu ñu jógee Khelcom it am na ñu nekkal ca Touba Daaru Salaam Maodo Mouride ngeen gis ne foofu it mbàcc ma noonu la fay amee taxawaay bi nga xam ne dongee tërbi Serigne Saliou dañ ko amal naka noonu it ca Lagan ñu am fa ay correspondant yoo xam ne ñu ngi fa muy Lagan mbàcc moo nga xam ne it comme noonu ñu ko loolu lépp nag buñ ko boolee la groupe Khelcom communication couvrir ni mu ko amalee ci at mu jot ngir wan leen li nga xam ne mooy liggéey bi nag dañ jëriñu koo tax groupe Khelcom communication def ay vidéo wan leen liggéey bi ba kenn ku ne mën cee jëriñu kenn ku ne xam ne it njëriñ la loo xam ne suñu borom tëjji nañ ko kon nag liggéey bi mooy mbàcc mi kon incha allah ñi ngi ànd ak suñu équipe groupe Khelcom communication yëpp Serigne Sambalo mi nga xam ne mi ngi ci tool yi dañ ànd ak moom ci micro yi naka noonu Serigne Saliou Kébé dana ànd ak ñun ci ay gan ñoo xam ne dañ leen tëjjil kenn ku si nekk wax sa yéene ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi naka noonu ñu ngi ànd si caméra bi Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy nekk ci caméra bi sunu chauffeur di Serigne Saliou Gueye équipe Khelcom communication ba tey soxna Ngone it nekk ci micro bi ak képp koo xam ne équipe Khelcom communication lañ su ko defee incha allah ngeen teg foofu seen baaraam ñu wan leen li nga xam ne mooy liggéey bi Khelcom 2023. waaw jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication jërëjëf équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir terrain bi ci suuba ba léegi sëñ Massamba Lo soxna Ngone sëñ Cheikh Touba ci tijj bi am solo bi nga xam ne defar na ko ci bi ñuy doog a agsi ci tool yi kon noo ngi fii ci Daaru Salaam nekk ci biir tool yi nga gis mbokk taalibe yi ñoom ñu nekk suñu gannaaw di amal liggéey bu am solo nga xam ne waxtu bi may waxee ñu ngi toll ci roñum ngooñ bi mbokk taalibe yi nag mel na ne ren tool yi dafa lu xar baaxee da cee xew mooy liggéey gi daal maanaam yéem gu mu yéeme ngoo xam ne teel a àgg lool waaw loolu nag li ko wane mooy pas-pas ak mbooloo mbëri mi nga xam ne wuy si nañ liggéeyu sëriñ bi loolu nag di loo xam ne sëriñ bi la yàlla fay maanaam xoli jaam ñi moo waral lii lépp kon bu ko defee rek dañuy ànd ak genn gan muy suñu jëwriñ sëriñ Cheikh Gueye ànd ak moom fekk ko ci liggéey bi bu ko defee ñu tàllal ko suñu micro rek jërëjëf mbokk yi kon ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ sëriñ Cheikh Gueye ñu fekk ko ci liggéey bi ginnaaw bu ñu ko nuyoo rek siyaar ko bu baax a baax ñu laaj ko suñu Cheikh liggéey bi yaa ngi ko gis mbokki taalibe yi ni ñu si nekkee ci waxtu wi ana lan nga ci mën a dolli ci jàngat ak liggéey bi ni muy doxee boobu ba léegi bi ñu bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu sama bokki taalibe yëpp di leen ndokkeel di ñaan sunu borom nangul nu ci barkeb sëriñ bi di ndokkeel sëriñ bi nga xam ne it moo fi wuutu kilifa guy ci liggéey bi muy Serigne Cheikh di ko ñaanal moo bokkam yëpp sama borom doon leen tawfiq ak sutura xam naa nag fii yaakaar naa ne barab bi ñëw fii te sa xel demut ci wa azzim fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli damirin yaatina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum maanaam ñëw ci barab bi te sa xel demut ci ba sunu borom waxe Ibrahima ni ko wooteel nañ ma wuy si ci sama néeg bi kenn ku ne di bàyyi koo fu ne ku ne ñëw gox bu ne ñëw yaakaar naa ku ñëw fii dug aj waaye yaakaar naa sa xel dana dem ci laaye jooju kon dafa mel ni nit ñi am na lu yàlla sotti ci seeni xol ñu am ci dégg-dégg bu toll ni liggéeyu suñu borom la tabaraka wa taala boo xam ne ku ne mën na caa jariñu
li ci mat a sant yàlla nag mooy sëñ bu mag bi kum doon ci ñun nii boo daje woon ak moom mun la tàllale sa loxo ma ñaanal la doo am mbégte mu ëpp moom waaye bu deful loolu it defoon na ko maanaam ku dajegut ak moom it mu ñaanal la ñaanal na ñëpp lim leen ñaanal mooy lan mooy taqabbal xidama xuddaami ñi may liggéeyal yàlla nga leen nangul liñ may liggéeyal te yàlla boo leen xañ tuyaaba ja waaye nag da koo nuróoleeg ni ko yàlla na nga leen nangul ni ma nangule sama liggéey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey Sëñ Tuubaa ni ci sallallahu alayhi wa sallam lu ko ca fekk la ko ca fekk de tuuti ca loola bu ñu fekkoon ñun ci liggéey bii mu doy addina ak àllaaxira te mooy nee na xidmatuhu anni l uyuba adhabat wal istiqamatan wa safwan wa habat liggéey li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Sëñ Tuubaa nee na jural na ma sa borom tàqale na ma ak lim gërëmul lépp dox na sama diggante moom defal na ma istiqaama baax jub baax na waaye sax ca nee na amee naa ko ci amee naa ca it as-safu kon yett yooyu wax na ko ci benn barab am foo xamante ni wa ixdaamu anqa dalali wa wasmati daanaka soriwut ak lee xam nga ab dalal moom xam nga da ngay dégg wolof fi di wax ni reefoom weteñ mi ngi yem ci matt kuy jaaru xam nga aw weteñ moom bu mattee kuy jaaru moom day yomb lool ci kuy jaaru mu sàkkal ko pexe daa mel ni nag dalal noonu la mel ak nit dalal moom fu nit foogul rek mën na faa àgg ak moom ci yàqal ko muy nag wa ixdaamu anqa dalali wa wasmati nga xam nit ki amul lu ko mën a gaañ lu ëpp réer nee na nag liggéey bi nag suñu borom fexeel na ma ci réer fexeel na ma ci lépp luy nuru sikk loolee nag kon moom bu ne la nga ma defal ci liggéey bi ak li nga ma nangul nag ma ko defal ña may liggéeyal ak ña may nangul loolu moom sant yàlla rek maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaaw Sëñ Seex rek ñu fegoo ak suñu jëwriñ moom itam Serigne Modou Fall xam naa lu muy sof ci kàddu yi Sëñ Seex yooyu rek ndax liggéey bi moom jàpp naa ne li ci xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo rek mu doon kàddu yoo xam ne xam ne dina mën a doon ab soññee ci bépp murit. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala xayril mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki site bii nga xam ne yéen ñu dalal ñuy wax ak yéen ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm di leen ñaanal yokku ci saahir ak ci baatin ak sàmm ci saahir ak ci baatin ñu nekk ci barab boo xam ne it ni ko Sëñ Seex waxee rek barab la boo xam ne ku fi taxaw sa xol dana fees sa xol dana sedd ndax li ko waral mooy yëg-yëg bi doomu aadama yi am ci liggéey bi boo gisee bañ ko wootee ba tey ni ci nit ñi engagé ak niñ ko dëgmale ak yéene jiñ ci am ci jëf ak yéene jiñ ci am ci maanaam mu egg da nga xam ne ñii lu baax rek leen ñor ndax boo gisee barki démb ba tey dem beeg dikk gi xat na lool nga gis mbooloo mi ci tool yi nga xam ne ëpp nañ doole tool yi ba nga xam ne day mel ni kenn ku ci ne la nga yéene woon a liggéey sax mënoo ko ci liggéey kon muy seen pas-pas ak seen pësteef te ni ma ko waxee woon daal muy gone yoo xam daanaka booy xool ci yëpp xamuñ Sëñ Saaliw waaye bëgg guñ ko bëgg ak maanaam dégg guñ ko dégg ba mel na ni ñoom Sëriñ Saaliw moo leen defal ndax boo xoolee li ëpp ci ay daayira tey ci àddina bi ñu toll que Sëriñ Saaliw la ñuy tuddoo te boo demee ka jiitu daayira ba boo ne ko xam nga Sëriñ Saaliw mooy la déedéet fekkay wuteeg moom jamono wala xamu ko surtout nag weer wi ñuy waaj a dëgmal muy décembre bii su duggee da ngay dégg ci ay cant ak bisu Sëriñ Saaliw te boo xoolee ña koy def ñi ci ëpp seen i at ëpp fukki at ak juróom wala boog ci lay yem kon nga xam ne day mbir moo xam ne xale yi sëriñ bi da leen a xertal ci Sëriñ Saaliw ñu gëm ko bëgg ko wóolu ko te xamuñu ko waaye loolu nag mooy jariñ ab jullit ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ëpp ci jullit yi xamuñu ko gisuñu ko waaye dégg nañ ko te niñ ci jariñoo booy xool la ca saxaaba ya doon jariñoo ku ci góorgóorlu man boo leen dabutin man leen a jege ndax lu baax moom lu baax la rek képp koo xam ne li la suñ borom tere bàyyi nga ko lim la digal nga di ko def fu saxaaba ya egg ëllëg soo eggul fañ egg buñ taxawee fii nga seen leen ndax loolu dong la nekkoon nag muy topp ndigal bàyyi tere kon nag yàlla nañu sëriñ bi dimbali
ba niñ ko defee woon daaw ñu defee ko ni ren déwén yàlla nañ ko ñu defee waat yéen it yàlla na leen yàlla fay yàlla taxawu leen yàlla yëkkati seen kii bi ba mu dem ba doon télé yi gën a mag ci Sénégal yomb na sëriñ bi yomb na suñ borom ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Daaru Salaam gii ñu nekk yàlla ngeen am jàmm yàlla ngeen amug yokku yàlla ngeen amug yëkkatiwu liggéey bi daal sedd na xol wax dëgg yàlla ndax ni ko nit ñi engagé boo xoolee ñun dong yi lañ ko santoon de waaye asakay liggéey bi tax dong yi nekkuñu ci boo doon wàññi junni nit boo ci wàññee fukki donga li ñu def ñëpp duñu ay donga kon nag ñoo ngi sant tey gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. waa jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ba tey ñoo ngi am mbégte rek taxaw fii ci tool yi ñu taxaw ak menn mbokk muy Sëñ Fallou ñu fekk ko ci biir liggéey bi laaj ko rek ba xam ban yëg-yëg la am ci liggéey bi ak nan la gisee liggéey bi ci biir tool yi. waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di ziar da ngeen dafa gittey bàyyi yéen ngeen jàmm alhamdulilah waaw liggéey bi nag moom yëg-yëg bi ñu ci am mooy yéemu rek te suba ba léegi wax dëgg yàlla ndax gis ngeen fii ni mu mel ak ni mu mel ci mbooloo ndaw ñi maa ngi wax suñu Saliou léegi gis nga ndaw ñi niñ bëree ñu ci bëree daanaka amu ci ñoo xam ne teg nañ bët suñu Saliou mooy li ma ci wax mooy liggéey yàlla rek moo wóor liggéey yàlla rek moo wóor mooy nañ xam ne daal li fi am mooy liggéey yàlla jaare ko ci liggéey Sëñ Tuubaa itam waaw fii moom liggéey Sëñ Tuubaa mooy mbir mi nañ ci ñëpp bu góorgóor te xam ne mooy rawukaay bi nañ ci ñëpp bu góorgóorlu wax dëgg yàlla xam ne la sama xol sedd gëm sedd mënu ma koo génne sama gémmiñ yàlla xam na ko barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf mbokk yi ba tey noo ngi taxaw sunu mbokk Serigne Saliou Gueye moom itam ñu fekk ko ci liggéey bi ñu tàllal ko sunu micro rek laaj ko ban yëg-yëg la am ci liggéey bi ak nan la gisee mbooloo mi niñ fi teewe ak liggéey bi ni muy doxee. bisimilah aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel bu baax a baax ci jotaay bu mel nii waaw wala ci mën a bis bu mel nii nga xam ne bisu ngëneel la bisu tawfeex la ci bépp jullit rawatina ci bépp murit di la ziar bu baax Sëñ Saliou di rafetlu bu baax liggéey bi li ngeen def lu am solo la muy yaatal lu baax yaatal yiw ba ñëpp mën cee jot ñëpp mën cee jariñu kon wax suñu yëg-yëg moom ci Khelcom xëy na sax li nekk ci xol bi yëpp làmmiñ mën naa lottu ci tudd ko waaye ngir feneen ci li mënta ñàkk rek ak li mën a génn mooy mbégte nga fi amee ak yëg-yëg bu kawee boo xam ne ni nga fiy ñëwee ba ni nga fiy jugee yëg-yëg bu kawee ak xol bu sedd gu nga fiy jëlee ndax ku ne xam na ne maa ngi dégg mbokk mi léegi di ko wax nga ñëw rek da fekk ay jëmm yoo xam ne ay xale yu ndaw yoo xam ne lañ xam bareegul li lay marqué sax du nekk ñu ñëw Khelcom ndax mën na nga ñëw Khelcom borom nekk seen bopp nekk ci seen yitte fa nañu toog fa nañu dugg fa waaye li lay marqué mooy da nga ñëw nekk ci liggéey bi gën la ci am passif xam nga ñee ci kaw ne ay xale ndaw gën laa bëgg liggéey bi gën la ci am yitte loolu boo ko xoolee sa xel delluwaat ak Sëñ Saliou ni mu fekke woon ndaw ni mu fekke woon tout tànk ñu ñëw ànd ak moom liggéey bu mel nii loolu bokk na ci liñ ci jàngate bi ngi topp it ñu xam ne liggéeyal waaju baax liggéeyal ku yàlla gërëm dara gënu koo kawe ci koo xam ne liggéey bi mu doon def yëpp intérêt ñëpp ñoo tax intérêt bi mu def yëpp waaw ndax ñoom dañoo comprendre que ne jaamu yàlla du julli ak woor rek waaw waaye bokk na ci jëriñ mbindeef yi waaw ndax benn xadis day wax ne mbindeef yëpp njabootu yàlla lañ ku ci suñu borom gën a bëgg gën ko sopp mais ki ci gën a amal njëriñ mbindeef yi kon ñoom loolu dañ koo xam ba seen dund gépp ñu tegoon ko ci jëriñ mbindeef yi kon xëy na sax dañ lottu ci wax liñ bëgg a wax lépp waaye nag di ñaan rek suñu borom dolli ko ngërëm waaw te tas ñu ci barkeem liggéey bi it kenn ko liñ ciy yéene ak di ko ci bëgg saa su ne mu lay jàppandi lu koy gën di jëkk mu nekk lu kawe ba ilaa yom yu baaxatul jërëjëf Sëñ Saliou jërëjëf maa ngi tuub jërëjëf waaw jërëjëf mbokk yi kon noo ngi am mbégte bu baax di seen mbokk taalibe yi ni nga xam ne noonu dañu nekkee ci liggéey bi kon dañuy gën a jege rek xool mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci digg liggéey bi laaj leen yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi fii ñu taxaw nag mooy jal bi nga xam ne moom la ñuy cookee ngooñ mi waaw ñu fekk fi mbokk yi nga xam ne ñi ngi yor seen fourchette di liggéey rek ñu taamu rek ñu sànni ñu ñaari kàddu ci yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi mbokk mi ngi mel ne ñi ngi la fekk ci jal bi nga yor sa fourchette fan nga bàyyi koo ñëw ci liggéey bi ak tur bi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp ñun ñi ngi boo Touba Darou Marnane fa lañ boo waaw. tur bi naka la. Maam Thierno Fall. Maam Thierno ñi ngi la fekk ci ngooñ mi ngay liggéey ak pas bu rëy ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi ak Khelcom bi nii nan nga ko dundee. xanaa santaat Sëñ Saliou wér rek ak am yéene liggéeyal liggéey bu yaatu te liñ ci mën bëriwul ñu fas yéene cee def luñ am rek
ba keroog ñi am ngërëm loolu daal lañ ci jëm xol bu sedd guy rek. jërëjëf yàlla nañ koy tasee ngërëmul sëriñ bi rek. ban daayira nga àndal ñëw fii. ñi ngi ànd ak soppe yu ñu naan bennoo maanaam dañoo bennoo ngir liggéeyal Serigne Saliou. bennoo ngir liggéeyal Serigne Saliou. waaw. jërëjëf sëñ Mame Thierno. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la bàyyi nga delluwaat ci liggéey bi rek incha allah. kon ñoo ngi fii ci liggéey bi ba tey rek ñu taxaw ak soxna Diarra ak soxna Bintu Saliou ñu tàllal leen seen mukk rek laaj leen lan lan gisee liggéey bi ak ban yëg-yëg lañ ci am bisimilah soxna Diarra. liggéey bi neex rek bu dëgg neex yàlla suñu xol yi sedd na trop c'est parce que ñun dañoo nekk taalibe Serigne Saliou nekk ndawi Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou trop yaakaar ko tamit loolu donc moo ñu indi Xelcom neex na lool macha allah suñu xol yi sedd na trop ak Serigne Saliou Mbacké ñun dañoo bëgg Serigne Saliou daal maanaam billaahi. ñaata yoon ci yaram ngay ñëw Xelcom. maa fi doogay ñëw bu leen tey bis ni ki tey yàgg ngaa bëgg a ñëw Xelcom. Barki Serigne Saliou daaw waaj na après ñëw ma ren la ko suñu borom dogal parce que dañ naan Xelcom woote la mais gëm naa ko ren laay soogay ñëw daaw waaj naa mais ñëw ma maa ngi doogay ñëw yaa ngi bawoo fan. Touba. jërëjëf soxna Diarra soxna Bintu lan moo tax ngay wax sa bopp soxna Bintu Saliou. ah dama bëgg Serigne Saliou rek mu dikkee ma si côté bu nekk kéemtaan bu nekk parce que d'ici 3 ans nekkuma woon tey ni ma mel nii Serigne Saliou moo ma ko def musuma mel nii xaw ma woon sax luy maanaam luy tarixatul muridiyya nekkoon naa ci nag moom parce que sama papa murid la mais boo yeroo fenn fi rek moom mooy loolu doo mën a comprendre yenn yi. ban yëg-yëg nga am ci tool bi ak liggéey bi. ah yëg-yëg bi moom foor na lool dafa li sëñ Mountakha di wax naan xaas man dama cee yëg loo xam ne mënuma sax taxaw di ko wax parce que mosuma fee ñëw man maa ngi fi doog a ñëw tey jii xaw ma woon fuy Xelcom féete te dama bàyyi sama jàng ci en tant que élève de terminale bàyyi sama jàng xam nga loolu tamit yëg-yëg bu rëy la rek moom daal mënuma see wax du bëri daal. ñoo ngi taxaw ak sunuy jëwriñ Serigne Bara Mbacké ñu koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko jox tàllal seen micro rek laaj ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di liggéeyu Serigne Saliou liggéeyu Xelcom nan la gisee liggéey bi nu mu doxee bañ tàbbisee démb ba léegi ak ban yëg-yëg la ci am. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu mboolem waa Xelcom communication di nuyu suñu Jili Seck mi ñu taxawal di nuyu suñu Cheikh nag suñu Massamba Lo yëpp ak yéen ñi xam ne yéen leen jàkkaarloo xam naa liggéey bi moom leen si njëkkam nag mooy sant yàlla bi ñu yàlla mayee tawfeex ak bu wér ba waxtu wi daaw ñu fekk woon ko ren ñu fekk war ko loolu ak sant yàlla ba wér a wér la li tax ñuy sant yàlla it mooy ban fi jógee bi ñu ñëw daaw xamoon nañ fi ñu tolloon te ban fi jógee ba bi ñu ñëwaat ren ji ñun ñëpp yi ngi ànd ak yokkute ci suñu bopp kon nag sant googu dañuy sant yàlla bu baax a baax di dellu di ñaanal Cheikh Saliou suñu borom yeesal yërmandeem ci kawam ak lépp lu mu mébétoon ci suuf rek suñu borom mottali ko barke Seex Xaadim di ñaanal tamit njabootam gi fi nekk ñëpp suñu jiitu Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moo ñu dajale fii suñu borom yàggal ko fi loolu te wér liggéey bi nag am na sa ak sant yàlla bu wér-wér ndax kuy fàttaliku 2014 bi ñu koy Serigne Cheikh dañ njëkk a jox ñu am si àll bi lu mu gàtt-gàtt fukki fan ak juróom-ñaar ak ren jii nii ni mu demee da nga xam ne ak yokkute am na bu wér-wér ndax fukki fan ak juróom-ñaar nga defal liggéey bi te booba léegi Serigne Cheikh day yokk li muy bay tey liggéey bi ñu mën kaa liggéey si presque 24 heures loolu ak tawfeex ak yokkute la mu desaat nag beneen jàngat ndax dañuy wax ne liggéey bi dañ kaa jox dong yi nga xam ne ñoo nekkoon Serigne Saliou doon laxasaayu soowam ba sëriñ bi jógee fi ñu yewee ko ak ñi mu gërëmoon ñoo la ko jëbal waaye ku ne gis na liggéey bi 95% ñi ne si tool bi di ko liggéey ñi ëpp si ñoom jàpp naa ne teguñu seen bët Serigne Saliou gisuñu ko maanaam li mu bëgg wax mooy ñi ëpp si ñu liggéey tool bi te mooy ndaw ñii ma jàkkaar lool ak xale yu jigéen ñi ëpp si ñoom ñi 2007 fekkoon ñu judd ay tuutànk la woon nga xam ne ginnaaw Serigne Saliou juddoot nga xam ne ñooñu judd ginnaaw Serigne Saliou ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a xeet si moom gën kaa bëgg ba jàpp naa liggéey bi ñoo ko liggéey loolu nag day wane ne Serigne bi moom jógu fi te mission bi ko suñu borom jagal loon te mooy defar ndaw ñi ba léegi muy continuer dox ndax ñii moom doo xam lu leen defar la lu demee ne Serigne Saliou moo dikk defar leen boppam loolu daal li ma gën a marqué si liggéey daal mooy ndaw ñi ni ñu wisee te it boo nee si biir tool bi di leen gis ñëw ñëpp muy góor muy jigéen ku nekk ànd nga ak positif ak pas-pas loolu daal bokk na ci li ma gën a jàngal ci liggéey bi loolu nag danañ sant Serigne Saliou waaye nag danañ sant ñi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou doon yar ndax loolu it seen mérite la ñoom ñi Serigne Saliou doon yar ndax ndaw ñi koo si gis nag am na ku mu taxool ci ñi newoon si daara Serigne Saliou ji ba roy jukkee kooke ba tax mu xeeñ Serigne Saliou bëgg ko loolu it ñoom it seen njàmbaar la jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di gërëm jërëjëf ba tey ñu taxaw ak jëwriñ
Sëñ Jili Seck bekk ci Majmahun Nurayni bu Touba yore commission transport moom itam ñu ginnaaw buñ ko siyaare bu baax a baax rek jox ko kàddu yi mu ubbee ci liggéey bi ñu doog a dikk ci laaj bi ñu ko war a laaj ci wàllu transport yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di ko jaarale ci CKG di groupe communication Xelcom waaye di santaat yàlla bu baax di sof samay kaddu ci kaddu yi sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yi nga xam ne moo daaneel rek waaye di ñaanalaat sunu jàmbaar ja Maolana Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul suñu borom bi tabaaraka wa taala yokk ay leeram ak i maqaamaam yokk ay darajaam te taas ñu ci barkeem te yàggal fi jëwriñam jii di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké te doole ko wér ak mboolem ay rakam magam ji soxna waalo ba ñu mottali yéene yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul ànd ko mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mboolem dongoy tër bi Serigne Saliou Mbacké yëpp xarit yeeg wala rëy soppe yeeg am di jàmm yi di sant bu baax tey teewlu say question incha allahu rabbi. waaw jërëjëf Sëñ Jili mu mel ne liggéey bi mbokk taalibe yi song nañ ko ak mbooloo mu bëree bëri ba wax dëgg yàlla moom tawfeex lool ñu gis maanaam oto yi nga xam ne mooy roñ ci suba gi mu ne lu xaw a yéex a dugg ci tool yi yëpp nga bokk ci ñu yor wàllu transport ana loolu lan nga jàpp ne moo waral yéexaay googu. waaw ñu ngi jaajëfal bu baax mbooleem transporteur yi nga xamante ne nii ak chauffeur yi nga xam ne nii dañuy volontaire bu liggéey bi accès ñu jël seeni daamar joxe ko ngir ñu liggéey ko loolu nag ak sant la bu baax te ñaan suñu borom defal leen ci yokkute waaye mel ni comme ni nga ko waxee bu ñu xëyee ñaare oto yu bari li leen di téye ñaare mooy faral di ñàkk carburant buñ mën a dugg ci tool yi ndax ab chauffeur moom ñaare oto bu amul carburant rek wala amul carburant bu doy rek wala xëyut sol carburant ñaare pour mu dugg ci tool yi ñaare du yomb loolu nag xam naa danañ ci gën a defaat ay jéego ba kenn ku ne ci chauffeur si wala ñi nga xamante ne nii ñooy indi chauffeur si ñuy toppatoo carburant bu doy boo xamante ne nii saa bu ñu xëyee rek oto yëpp danañ mën a am carburant bu mën a teel dugg ci tool yi incha allahu rabbi. jërëjëf kon Sëñ Jili ñu lay sant bu baax di la gërëm ci leeral yi am solo yooyu nga indi mu mel ne kon bëggoon liggéey bi yemb ak kii rek moo waral loolu lépp kon. waaw jërëjëf. jërëjëf. ànd ak groupe Xelcom communication ñu ngi taxaw soxna yi nga xam ne ñoo bokk si waa Benno Waajal. Benno Waajal Xelcom. waaw soxna si ma tudd. Awa Diop. yéen ban yëg-yëg ngeen am ci liggéeyu Xelcom bi nan ngeen ko dundee. Xelcom bi moom bi ñu fi ñëwee ba léegi yëg nañ ci yëg-yëg boo xam ne mënuñu koo wax kenn mu yëg-yëg boo xam ne nekk na ci bëgg Serigne Saliou ci liggéey Serigne Saliou neex gi mu neex maam da ngay ñëw sax fekk ñoo xam ne xamoo leen mais soo ñëwee da ngay ànd ak ñoom ndax liggéey bi neex gi mu neex àndandoo gi ak xat bi fi am daal moom amul fenn moom liggéey bi daal neex na. yaa ngi soog a ñëw Xelcom wala daa ngi fi ñëw. non daan naa fi ñëw nag ñëw naa fi at. daal yéen daal mbégte sa mbégte ci Xelcom yokk na daal. waaw yokku na lool te seetlu naa tamit loo fi ñaan déwénee tamit incha allah di nga ko fi am. lan ngay wax ñi nga xam ne ay mbokk soxna lañ bu bëgg di ñëw Xelcom saa yu ne tey yàlla dogale ko. waaw maa leen di wax nag ñu ñëw bokk ci daara yi avant tout parce que loolu dina gën a jëmal liggéey bi kanam suñ bokkee ci daara bi mën a jàppale nga xam ne ñëw Xelcom bi day yomb suñ bokkee ci daara bi nga xam ne bu ñuy ñëw Xelcom dinañ mën a indiwaale ñeneen ñi nga xam ne mosuñu fee ñëw parce que ñàkk a ñëw Xelcom tamit wóor comme ni ko sëñ bi waxee rek ne ki ñëwul Xelcom rek laa xamul ci moom dara. mbokk soxna yi nga xam ne dañu ñëw Xelcom saa yu ne ci liggéey bi lan nga leen mën a dénk bu ñu fi ñëwee. waa maa leen dénk nag suñu ñëwee ci comportement premièrement ñuy sol tamit sol gu yiw parce que am na ci solo lool di liggéeyal sëriñ bi sol gu yiw am melukaan bu yiw tamit bañ a nekk doom daal ñëw daal pour liggéey. bañ a nekk di ànd ak ay xale yu góor yi parce que dañ fi am na ñoo xam dañ fiy ñëw di ànd ak xale yu góor yi di def naka su dul noonu maa leen dénk suñu ñëwee li leen fi indi ñu def ko te ñëwaat ndax liggéey Serigne Touba amul tànk ginnaaw da ngay nekk si yoon bi ñu ñëw ànd ak yow ci yoon boo teggee yoon bi dañuy dem bàyyi la fa maa leen dénk bu ñëwee ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi. waaw jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Xelcom communication ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci liggéey bi ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñooy daaree Ndindi Xelcom nekk fii ci Daaru Salaam nga xam ne noo yore wàllu li nga xam ne mooy ngooñ bi cookeeg bi yooyu yëpp ñoom ñoo ko waral ñu fekk leen ci liggéey bi nii ñu nekk suñu jeex jëwriñ suñ si liggéey rek laaj ko taxawaay bi ñu am ci liggéey bi ba mën a yembali. jërëjëf sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ñaanal tawfeex ju ànd ak taysiir tey ñaan
sunu jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sunu borom di wàccee ngërëm ak leer ci kawam li fi doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf noonu lañ koy ñaanale sunu jëwriñ sunu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak i rakkam sunu borom bàyyi leen fi lu yàgg a yàgg ñu ànd ak ñoom liggéey bi ban àggale ko fu kawe seen njort tan ànd kook ñoom barki Serigne Saliou waaw mu mel ni liggéey bi boo ko waxee muy Daaru Salaam mu mel ni waa daaray Ndindy Xelcom lan féetale ci ngooñ mi yàlla dogal ñun ñi ñu bokk ci jëwriñ yi nga xam ni ci lan féetale ngooñ mi waaw liggéey bi daal comme nii nga ko gisee nii muy lu sedd xol ndax liggéey boo xam ni bi fi sëriñ bi nekk seexi sëñ Tuubaa yi lan ko doon jox sun borom dimbali ñu wërsëgal ñu ban yëkkati loola lépp teg ko sunuy loxo ñun ni newoon ci daara ji ak cant fa la tàmbalee fa la yam kon dañuy wax alhamdulilahi waxati jërëjëfati Serigne Saliou waaye ñu ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ni seen lépp bàyyi nañ ko ànd koog ñun ba liggéey bi àgg nii ko Serigne bi bëggee muy cant goo xam ni xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamul fu muy yam waaye ñu seq koog suñu mbokki taalibe yi ñu am ci cawarte lool andi seen alal ak seen lépp ànd koog ñun ba liggéey bi agsi fii ban rafet njortu ni yaakaar nañ ni jeex na ci tool yi kon loolu cant la goo xam ni xam nañ fu mu tàmbalee waaye fu mu yem xamuñ ko liggéey bi nag lim laaj lépp kenn ku ne ci ñun xam nañ ko ndax ñun ñëpp ci daara ji lan nekkoon matuwaay yi ak lépp teg nañ ko ci programme yëpp ba liggéey bi agsi fii daal. si liggéey bi yan daara ngeen ciy àndal wala yéen da nga koy taxaw ak ci wàllu programme nan ngeen di def li ngeen ko bëggee ngeen am ko. jërëjëf sëriñ bi mu mel ni liggéey bi dañ koo jox pari région mu mel ni bu dee Daaru Salaam donga yi nga xam ne ñoo nekk région Touba ñooy ñëw Daaru Salaam waaye fii dañ ko daa baaxoo daaray Jannatul Mahwa ak waa Daarul Muhti ñoo daan bokk di ne ci ngooñ mi bu ngooñ liggéey bi xasee agsi fii waaye daara yi nga xam ne newoon nañ Xelcom te féete Touba région boobu ñooy ñëw Daaru Salaam ñoom ñooy bokk liggéey bi fii waaye ñoom ñooy féete ca ngooñ ma di sarse oto yeeg ba gerte gi bu ko defee bu ngooñ mi tàmbalee ñëw waa daaray Ndindy ak waa daaray Jannatul Mahwa lan féetale woon ci ngooñ mi ak waa Daaru Muhti ñoo baaxoo féete ci ngooñ mi di ko cooke mu mel ne waa daaray Ndindy dañ cee gën a ràññeeku ndax day mel ni mbooloo ma ne woon foofa daa ëpp ba tax kuy waxit danaa waa daaray Ndindy lan jox ngooñ ma rek waaye daara yooyu ñun lan ko boolee loon ñu dagg programme bi di ko doxale noonu ba saa yu ngooñ mi tàmbalee set ba tàggoog gerte gi rek ñun fii mooy sunu liggéey daal sëñ jërëjëf kon ci leeru la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ok ba tey ñu taxaw ak sëñ Modou Gueye it ñu bàyyi ko rek mu sos ay kàddoom ci kàddu yi sëñ kay jërëjëf suñuy kàddu de xanaa mën naa gàtt lool comme liñ waroon a wax lépp suñu jëwriñ ji wax na ko kàddu yi moom day jëm ci soññee ñun mbokki taalibe yeeg soppay Serigne Saliou yëpp te xam ni fii barabu sàkkuwaayu ngërëm la te Serigne Saliou daw na wax naa du ma jaawale jëfi kenn ak morom ja te kon lu fi waay jëf rek boppam la ko jëfal te loolu alxuraan moo ko njëkk a wax man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ndegam alxuraan moo ne lu waay jëf boppam la ko jëfal Serigne bi dellu feddliwaat ko ci ay kàddoom kon dañuy xam ne fii ku fi ñëw njariñ rek moo la fi indi njariñ nag fu mu nekk te ay lor amu fa yaakaar naa bu fa ab woote amee ku di murit rek war ngaa ñëw jublu ci barab bi sa suñ jëwrin ju baax ja da doon wax naa Xelcom ma fii tooli xaadim waxtu wun wootee ku di jullit ne ci réew mii waru la koo wuute loo jàpp ban woote bàyyil loola wuy ji ba ñëw boo dellu see xam ni teen ak sëta doo wuute ñoo ngi tuubal ñëpp tey jéggul wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf ci kàddu jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Xelcom communication ba tey ñoo ngi ci tool yi rek ñu fekk mbokk yi soxna yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi am ci passeef lool taxaw ak soxna Awa Niang ginnaaw buñ ko nuyoo siyaar ko bu baax a baax rek laaj ko soxna Awa yëg-yëg bi mu am ci liggéey bi ak nan la gisee mbokk taalibe yi fi fekk ak yëpp rek. waaw salaamaaleykum mbokk taalibe maa ngi leen ziar ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant waaw di ànd ak mbégte rek ci Xelcom bi di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén suñu borom defal ñu si tawféex ñun ñëpp daal ñu bokk ko daal ba su waaye di wut rek suñu borom defal la ko. yëg-yëg ban nga am ci liggéey bi nga ñëwee ba léegi.
yëg-yëg bi ma am ci liggéey bi mooy kontaan wax dëgg yàlla kontaan ànd ak mbégte boo xam ne mbégte bu rëy la bàkk Serigne Saliou nga xam ne mosuñoo gis Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou xam nga ñëw Xelcom daal lu rëy la ci ñun ndax ñun dañ daan wax naan chaque jour dama daan wax naan Serigne Saliou pour man di fi jug daal nga xam ne dama daan wax toujours ne Serigne Saliou 500 ans da ko fee nekk sama benn xarit daan ma tooñ ne ma est-ce que mës ngaa gis ku dund 100 ans ba ngay gis ku dund 500 ans man ma gëmoon loon ne Serigne Saliou lii na nga xam ne demam daal lu ma kii la lu ma bett la wax dëgg yàlla te mosuma ko gis mais sama xol bi man xam naa ne Serigne Saliou ma nekk sama xol bi sama teewaay bi yëpp moom moo ko waral ñu ànd koog nag sëñ Mbaye Diouf Lambaye mu baax borom doom sëñ Aliou Diouf Lambaye mu doon ko baax Serigne bu mat Serigne ci ñun daal ñu am wëllë rek moom ci biir Xelcom nga xam ne moom sëñ Saliou moo ñu booleeg moom da suñu jëmm ji su jotee dañuy bàyyi lépp ñëw di sant nag ñëpp di sant sama borom kër moom ma bàyyi ma ñëw dañuy ñaan daal comme ma ñu bokk ci milliardaire Serigne Touba man dama foog ne damay wax toujours ne ñun murid ba doon liggéeyal sëñ bi foog ñu doon ay milliardaire Serigne Touba parce que murid dafa war am xaalis te suñuy événement ak yëpp pour ñu ñaan ba léegi daal ñu andi fi lu kaw suñu jort daal waaw. jërëjëf waaw kon ñu ba tey ñu ngi ci liggéey bi rek taxaw ak mbokki soxna yi jox leen sunu micro rek ñu wax yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen Xelcom. bisimilah barke Serigne Saliou barke Serigne Saliou barke Serigne Saliou ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di gërëm sunu ñaari aju di santaat Serigne Saliou di ko jërëjëf di am ci kontaante bu baax a baax waaw di xam ne kontaan nañu bi nu tàbbee Xelcom ak léegi yëg-yëg bi nu am Serigne Saliou rek lañ koy seeral ca kaw ca kanam man mësuma ñëw Xelcom maa ngi doog di ñëw Xelcom waaye bi ma nee cëpp sama tànki Xelcom récciwuma ko damaa am yëg-yëg am passeef sama deret yëngu lool barke Serigne Saliou lépp ma koy sant Serigne Saliou man taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall la Baye Fall pire la damaa judd ci Baye Fall ñu yor ma ci Baye Fall nampatal ma ci teete ma tetegal ma ci Baye Fall rek laa xam waaye yoon wi moom fii moom Xelcom gii ku fi ñëw xam ne sax yëg sa yaram yëg na Xelcom ñuy ñaanal mboolem ku fi ñëw rek suñ borom teg la ci yoonu jàmm nga dem ci jàmm egg ci jàmm ci barke Serigne Saliou kontaan nañ suñu xol sedd na récciw ñu li nu booleeg sëñ bi ba nu xam sëñ Saliou bay dund ak moom bay ñëw Xelcom jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Xelcom communication noo ngi taxaw ak sëñ Khadim Sène di jëwriñu Daarul Muxti bokk ci commission Majmahun Nurayni nga xam ne ñoo yore liggéey bi fii ci Daaru Salaam ñoo taalal ko sunu ko rek laajoon ni mu gisee liggéey bi ak yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci rek ak farlu bi nga xam ne mbokk yi am nañ ko ci bisimilah sëñ Khadim. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki jullit di siyaare suñu mbokki taalibe bu baax a baax di siyaare suñu surtout bopp bi nga xam si mooy CKC du groupe Xelcom communication mu mel ni liggéey bi nga xam si mbokki taalibe ak mbokki jullit yi ñëwoon nañ tey fii ci Xelcom di ko fi def si muy liggéey sëñ Tuubaa boo xam si ñu ngi koy def di ci jublu maanaam fay kóllëre gi nga xam si ñu sëñ Saliou defal nañu ko ñu ñëw fii di ko njukkal ak ñëw fii ngir liggéeyal sëñ Tuubaa mel na ni mbokki taalibe nag dikk nañ liggéey bi kéemtaan goo xam si tey jii mel na ni yéem na ñëpp waaye day mel ni bu ñu nee yéem na ñëpp ci aada lañ koy waxe waaye day mel ni mbirum sëñ Saliou moom nii rek lay mel ndax Xelcom ji day mel ni daanañ ko liggéey ci ay fukki fan ak juróom fukki fan ak ñett mu dem ba tey jii ñu liggéey Xelcom ci benn fan roñ gerte gi ak ngooñ mi yëpp dajale ko ba tey jii mel na ni liggéey bi yëpp sotti na fii ci Daaru Salaam loolu nag ñu ngi ciy jiital ak cant goo xam si ñu ngi koy jiital ci suñu jëwriñ ñi nga xam si moo jiitoon fii ci tool yi muy Serigne Soy bu Ndoy ak sëñ Xaadim Bousso mii nekk suñu li nga xam si ñoom ñoo doon kilifa yi nga xam si tool yi ñoom ñoo ko doon saytu mu mel nag tool yi wër nañ ko fa mu tàmbalee ba fa mu yem lépp set na wicc maanaam gerte gi jeex na ci tool yi ngooñ mi jeex na for nañ tool yi lépp liggéey bi sontoon na te loolu ñoo ngi ko def daanaka ci ab 24 heures ñu def ko ci mel na ni loolu nag lu kiimaane la loo xam ne si waaye nag Serigne Saliou la suñ borom fay loolu ci xoli ndaw ñi ndax dafa mel ni tarixa murid bii yàlla daf cee defal Serigne Saliou lu yéeme ndax yonent yi nga xam si yàlla daf leen sàkk ñu nekk 313 yonent bi yàlla sàkk ci kenn ci biir ulance yi muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni noonu ko yàlla def ci biir yonente yi alxuraan suñu borom def ko ni mu mel ci biir téere yi dafa mel ni sëñ Saliou noonu la ko yàlla def mu mel ko ci biir tarixa murid bi dafa mel ni nii yonente bi mel ci biir yonente yi alxuraan mel ko ci biir téere yi Serigne Saliou noonu la mel ci biir tarixa murid bi mu mel ni ndaw yi nañ ko wuyu lool bëgg ko déggal ko ndax gis nañ ni mboolem pàkki sëñ Tuubaa yi
pàkk bi ci nit ñi gën a bëgg gën ko cee sopp mooy barab bi ñu taxaw mooy Xelkom te bokk na ci pàkk bi Sëñ Saaliw mujj am ci àdduna mooy Xelkom gii moom it dafa mel ni pàkk Sëñ Tuubaa yi suñ borom da kaa wëlbatiwaat def Xelkom mu mel ni yonent bi meloon ci yonente yi alxuraan mel ko ci biir téere yi Sëñ Saaliw mel ko ci biir tariixa murit dafa mel ni Xelkom daa mujjaat mel ni pàkk Sëñ Tuubaa yi ci kaw suuf Xelkom daa mujj mel ni daa dajale bayre yëpp ak tawfeex yëpp dafa mujj daje te loolu kiimaan la goo xam si ku ko topp ca kaw da nga ko xam ba ci suuf ndax yonente bi ni ko yàlla mujjale ci yonente bi alxuraan mujj téere yi Sëñ Saaliw mujj ci njabootu Sëñ Tuubaa gi Xelkom gi mujj ci loxoy Sëñ Saaliw dafa mel ni yooyu yëpp ko ci jàngat ci li ma wax ba ci kaw ba ci suuf da nga ci gis kéemtaan gu mel noonu ndax barab bu murid yi soppe nii bëgg ko nii yaakaare ko nii mboolem pàkki Sëñ Tuubaa yi fii rek la ko suñ borom def waaye nag alhamdulilah bi ko fi suñ borom defee ba lépp lu fi nit yaakaar bu ko fi ñëwee gis ko fi ba mel na ni buñ nee Xelkom jënd rek murid yëpp dañuy dagg ñëw ndax fii nga gis ne daanaka du ab woote bu métti moo fi indi nit ñi Xelkom ñëpp dañ koy yëg goo xam ne si ku ko déggal sa bopp yaa ci fasol sa bopp ñëw fi sa bopp ndax fii ay nit jóge nañ ba fu ne ci territoire Sénégal yi ñëw fii am na ñoo xam ne ñëw ci Xelkom xamuñu fi kenn dañoo dégg woote bi rek ñëw kon nag loolu nag rawxaan jooju suñu borom defal pàkk bu tedd bii muy Sëriñ Saaliw gii kon loolu tawfeex jooju gi fi suñu borom def moo waral nit ñi ñëw fi nii ba liggéey bi sotti nii ndax am na kii njabootu Sëñ Saaliw ku baax ku ñëpp xam muy Sëñ El Hadj Mbacke waxoon na ni kat maanaam leer gi nga xam si suñu borom doon na ko wàqanteeg Seydina Moussa ca wal xaytu aleyki astafurlah alxeyxan saaka ga suñu borom waxoon Seydina Moussa innaka bil waadil muqaddas googee nee na leer googee suñu borom doon wàqanteeg Seydina Moussa moo nekk daara Sëñ Saaliw yi te loolu ku nit dégg na sëñ bi wax ko ba tey ni daaraam yi sax mboolem waxtu yi leer suñu borom gi ma ngi fi di tàbbi kon nag képp koo xam si jóg nga ñëw ci barab bii jàppal ni lépp loo yaakaar ci yàlla ak Sëñ Tuubaa ak ci Sëñ Saaliw suñ borom dana la ko defal ci barab bii ñu ngi sant suñ groupe bu mag bi nag muy groupe Xelkom communication ñu ngi ñaan mu dem ba bépp organe bu ñuy dégg ci àdduna rek mu dem ba jiitu ci waa axiri raxmaana an alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla képp ku teew ci barab bi rek suñ borom defal la tawfeex barke Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Seex